subhanahu wa taala ñi nga xam ne xéewalam ci àdduna amuta xol ak seen waaye nag bu ëllëgee am na mer mu muy defal ñu ne woon coow ci ay ndigalam bàyyi ay tam am ñu ci Yàlla boole sunu borom moom mooy atte bu xereñ lu ci nekk mu wutal ko waxtu wu muy sotti ak bis bu muy sotti at mu muy lépp ci loxoom la nekk waaye nag moo dig ñi nga xam ne saa bu dogal accès te doon luy ñuul ci xol am na lu leen dig lam leen dig ci lu nit yi mënta ñàkk kenn mënu ko takk kenn mënta xam ñaata la bokk yi ay bis yu ñu génn dal na ci sunu kaw ay xew yu tegaloo tiifoo yoo xam ne bu ci nekk bu metti la bokk yi benn bakkan bu rot ci kaw suuf nit ñëpp ko ñàkk nit a ko ñàkk ndax amul kenn nit taxaw ci kaw taxaw dama ko dig dama ko amul suuf atte bu xereñ lu ci nekk mu wutal ko am nañ ko bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala borom xam-xam ñoom lañ jeex ay comédien nga xam ne ñooy plateau télévision def comédie xataay di ree dañuy jàngale diine wax ju doy wax ju ñàkk fay wax ju ñàkk wax ju suufe ju nekk ñu wax dañuy jàngale diine te la ñu looy kàddu ñaaw di ko dara amul wut alal ndax am na kàddu yoo xam ne site internet am na ci nit yoo xam ne loolu lañ bëgg di nga lay yónnee ay mbubb ngay sol yónnee ay tax na bu ñu toogee ci plateau te duñu waxal yàlla fexe rek duñu neex nit bokk ñu jëlee ci ak diine yàlla koy wooteel la bàyyi ak dëgg ñene fu mu rànk dund ko ñaga moo tax woote bi jàll bokk suñu wël réew baax yàlla yërmande muy imam Alioune daana wax ne diine suñu borom woote ci xalaat ay coono ak ci waaye ñun ñëpp ñu dawee coono yi nanguwuñ ko ana bi kan mooy wooteel yàlla ci diine il faut ñu nangu coono nangu ci mbokk yi sob bi nga xam ne am na bëri ci Louga diggante Louga ak Ndar dafa am kàddu yoo xam ne maa ngi dégg askan di ko ci yëkkati waaye li ma ci wax mooy nañu delloo yàlla te rafetal melo yi ak jikko yi ak kàddu yi lu ab jullit di yëkkati di ko teg ci mbokk jullitam na ko xool kàddu yoo xam ne ku ko tegoon ci dara mu neex mbokk yi nu yàlla rek la ñu nekkal fii ñu taxaw damay dégg ay nit ne njiitu réew jigéen na Tamba te yoon Tamba ab sof am fa ñeent fukki nit ak nangam faatu lu ma téeméer gaañu ñu ne kon moom barki démb ak sof am ci diggante Ndar ak Louga aw nit faatu ca ñu ne moo dem Louga jóge fa sof am nga dem Tamba jóge fa sof am xarallah mbokk yi loolu ab jëf su ko seet mbokk yi xew ci kaw lu ñu net ñu ko delloo ci kenn ku dul yàlla mbokk yi kaw suuf si amu ci kenn ku dul yàlla mbokk yi kaw suuf si ñu ne amu ci kenn ku dul yàlla fii ñu koy ak du ci dara
kañ ko ak du ci dara ak waxoon naa ne dañu amee war a yàgg ci ay ñuy dal ci ay ñuy yàgg ci bakkani bopp yi nañu jéem a defar suñu jikko te defar suñuy nelaw dañu bàyyi lu xew ci suñu kaw ñu dañ ko féete law bu bàyyi suñu ko askan la dañuy yàlla xam ne mbir yëpp borom rek lay dellu si yàqulu في جميع العالمين مؤثر المذهب يقين مولم من أو شيء كم عند كارت من الشر يلا جديه أبدين كل ولا بقي كل قصة بارمو نيجي سحل ترى كل الوقت كلا نفاق بيجي اسمعي bindkat yi nga xam ne yëkkati na ak ci ab téeréem jëmale ko ci kenn kilifa réew xas ko ñaaw ba jamono yëpp nit ñaa ngi koy delloo xas ya ba lu ñaaw lu nekk dégg na ko ci safar bu nekk wax na ko bokk yi suñ borom daf ñoo wax ci xaj jëpp lan ñu yónni yàlla sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ni inni حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرما فلا تظالموا suñ borom nee na man yàlla ñu leen bind dama xaraama tooñ sama bopp xaramtu zulma ala yàlla nee na yàlla mi bind jàpp dama tooñ sama bopp wa jaxaltu baynakum muharraman fala tazalamu def naa tooñ xaraamal ci seen diggante mooy tooñante yi nit ñi mbokk yi loolu wax yàlla jaare na ko ci la mbokk yi ab jib mbokk tuuma ji nga xam ne teg na ko ci kaw kilifa ji lam te wax ñun lépp déggloo nañ mbokk yi loola même bu doon dëgg ëpp na yàpp ci nit ñëpp di ñaan suñu borom yàlla may mën a duñ ko mën a muñi mbir nag moo xam ne alquran waxoon na ko bu yàgg alquran bi xew yi mukk léegi la nga dégg nam tàng mu ne alquran wax na xëy bokk yi juróomi benn suñu borom neewoon na bu yàgg moom daal moo ko xam bokk na ci kañ la bis ko ci taxaw bokk na ci kañ lay taw nag xam-xam dox na ba àgg ci ñu naan la feeg suba sa ngoon yàlla dogal ko waaye la say xam bu yàlla jox dencil ko moom ci boppam mooy taw boobu kan lañ cay suul ca bàqam la cay ñoree ñan ñoo cay leen wala ñan ñoo cay lekk di ko xaar lekk ko dee ndax faw ñu lekk loolu yàlla xamulu ko kenn teg na ca ne saa boo gisee jigéen tollu diggante mel ni daa ànd ak dara loolee mu yàlla daal moo xam lu mu dox maye na nag ci xam-xam nit mën laa wax jigéen ñaar la wala kenn la te yàlla xam kenn mooy day gudd fan wala day gàtt fan wala ndax day judd faatu doon suul am na ba tey ndax ku tabe lay doon wala ku nay ku jub lay doon wala ku dëng loolu yàlla ma ko xam doon ko kenn jox ko kenn waaye nee na yi nit ki am nit mën nay xëy waajale ko jóg jëm ca waaye xamut dana ak waaw wala tey jii mën naa am loolu liggéey moo koy may mu man ni ñi mën na bu demee ëllëg dana am tey ndax li ko laaj am nga nangam bari na suñu ko bu ñëw yàlla nee na moo xam muy ñëwee waaye teg na ca ne yàlla daal moo xam nit ku nekk fa muy faatu bokk yi la ca mat a seetlu te ko man mu bàyyee yàlla ak boppam ñañu doon rawale jël leen Louga di leen yóbbu Dakar am na ci koo xam ne xawma mas naa naaw waaw wala déet
waaye ci kaw jaww ji la ko defuñu ko ci kaw suuf defuñu ko ci kaw ndox yàlla noppi na ci bu yàgg bokk yi kañ la mooy dafa am décision judiciaire bu mooy dafa am décision judiciaire bu ordonnance de renvoi jéem a ñii fab ña ca amee gaay Sénégalais am nañ ci seen yàlla da ko teg mënu koo teg wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin kon njàngat foofu ne lu am nañ ci seen xalaat bi am nañ seen opinion yu dogal na ba noppi dogalu yàlla ñi ngi mel ni misaal nañ ko lu bari am na ñooñ bu bëggee teel a xëy dañuy fexe ba def seen monte waxtu sangam gis nga waxtu sangam moom buñ ko defee li fekk dindi wuñ ko saa bu fa accès dana yëglu moo xam muy nelaw wala muy yëg waaye daal dana ko santoon dana nekk léeg-léeg mu bëgg nelaw nag nit mën a cal waaye saa bu waxtu ñëwee dana ko dama mooy ab dogal ñu ñëw yàlla ñu fekk la ko gënal njàngatum ñaareel bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk yonentam bu ñuy wax Yaquba alayhi salaam amoon na doom ak benn alxuraan a ko nekk إذ قال يوسف لأبيه إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تعلى إخوتك فيكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين بقوا يالا دي فيل دوم ياك نعم بن كدوم 11 كوكب الشمس والقمر mooy ndeyam ak baayam ra'aytuhum li sajidin bokk ya sànkee ba ñu xam fam ne ba bëgg faa dellu daa am kum kéetee ne leen moo leen ko jox ngeen di ko yóbbu dama ko xam na ngeen ma xañe woon ma gam lan ursilahu ma'akum hatta mawtiqan من الله إلا أن يحاط بكم فلما آتوه قال الله على ما نقول وكيل bañ ko andi leen lu si waatal ndax kañ jàpp alayhi salaam moo ko doon laaj nañ ca def ba mu war a delluwaat dogal baa fa jaam waaye ay yoxoo nga ca nag bañ ko wane leer na ko bam doy bàyyi naa leen ak yàlla ay ca dem leen waaye bu ngeen dëkk ba nag bu leen bokk duggandoo leen xool leen ñaanoo naan ñee ak tee wa qaala ya baniya la min baabin waahidin bal abwaabin mutafarriqa loola ba ko mag ña daan wax naan bu leen bokk benn xareet bu leen bokk wenn fas wi alxuraan lañu def Yaquba alayhi salaam ne li tax ma di leen ko wax dama leen di dénk waaye yàlla mooy sottal wa maa ugni Allahi min shay'in in al-hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi waaye mbokk yi ñu bëgg a waxtaan benn baat muy baat yi ñuy tuddee ci dëkk muy jikko yoo xam ne jikko suñu borom la te suñu borom yonent yàlla Muhammad mooy taxallaqu min axlaaqi da ngeen fexeewoo jikko yàlla dafa bokk ci jikko yàlla muy dëggal dafa bokk ci ay melo muy dëggal te loola la jox ne dañ
askanale Sayyidina Muhammad tagge ko di ko baax Sayyidina Muhammad mooy saadiqul amin mooy ku dëggu ki mooy ku wóor ki doomu adama ji dund ci kaw dina dafa dëgg dafa wóor kooka tagg nañ ko tagg yoo xam ne tagg féetewu ko kaw dëgg ak wóor wenn tagg féetewu ko kaw lam ca wax ji ñëpp dégg loo ne wenn tagg féetewu ko bokk mbokk yi dëgg mooy dafa bokk joo xam ne mooy décision jullit ñëpp ko war a melo waaye rawatina jullit boo xam ne nee nga da ngay wooteel yàlla ci bopp comme ni ñu yàgg Sénégalais am nañ seen dëggu day woo nit yoonu ak aljanna doomu aadama day dëggu sax ci dëgg ba day dem ba nit ñi dañu naan buñ nettalee ñu ne diwa ko wax kooka de ay waxam day boo nga xëy ko baax saa suñ ko waxee ci nit dañu nit ku wóor la lu muy wax rek daf koy nattali dëgg waaye saa su nit waxee ba noppi ñu ne jiw ñu ne kooka ay waxam doom su dóor sa doom kooka xas nañ ko xas gën a rëy ŋàññi nañ ko gën a rëy yàlla maa ngi sax ci dëgg ndax nit ki bu sax nit bu saxee ci dëgg la koy digg jël ko ci kóoluteg àdduna kóoluteg alaxira rasulillahi abtina wa ma yasalu rajul yasduq wa yataxar hatta yuktaba inda Allahi siddiqa nee na nit dana sax ci dëgg di jëf dëgg wax dëgg boole mu di ko nattali dëgg day dem ba borom sopp ko ci dëgg googu wér ñu bind turam manuwul axlaa ni diw mu dëggu mi foo jaar ci pays yàlla ñu bind ko tudd la siddiya ku dëggu loolu ñu ko nit jënd ci àdduna jarram ndax su ne lépp lu ci àdduna boo demee ci mën wala xam ne fekk ci bind ko sa tur ci dàkk naan sànga bu demee dana fekk ci bind ko turam saa su ko malaaka yi rëbb ko sànga bangoo ci dàkk yàlla ci kaw suuf bu demee dana fekk ci bind turam saa su ko malaaka yi rëbb ko ci dàq wax lu dul dëgg ci kaw suuf dañuy bind turam ci mënul malaaka yi rombe rëbb ko waaye ki gën a dëgg ci kaw suuf wala mu bokk ci ñu dëgg suñu borom lañ ko mënul sabbal ko ñaanal ko yàlla bu dëgg baax loolu lu ko nit jar bokk mbokk yi gis ak xew li muy rëy suñ borom nee na bis la boo xam ne dama ko faa def rek ngir fay way dëgg seen dëggal li gis yàlla saadiqiina bi sidqihim ngir fay ñi dëggaloon seen dëggal wa yu'adhibal munaafiqiina aw yatuuba waaye mu galaale ñi nga xam ne ay naafiq dafa nekk te mbokk yi mbaa xam ngeen ne naafiq mooy safaanu dëggu it mooy safaanu naafiq ab jullit waxi biir dafa war a yem waxi bitteem li ngay wax ci biir li ngay wax ci biir li ngay ñemee wax ci biir lépp loo ragale wax ci biir loolu la ab jullit bara mel bokk bokk yowal xew la boo xam ne yow suñu borom ñaan képp ku fa dëgg boo ñëwee sa dëgg boobu dana la jariñ suñu borom bi mu wax ji dafa nettali xew-xew bi nga xam ne dana xew yi gën a xew
ci sosal bi nga xam ne aw ñu ko ne doomu yàlla la boo liggéey na dama ko laaj te nit ñi ne doomu yàlla nga ak bàyyi man ñu doon la jaamu ana lan mo doon waay te taxawaay li ci doon taxawaay suñu borom di nekk waxtaan ba di jeexal ne heza suñu borom nee na wa alayhi yatawakkalu mutawakkiluun kon bañ defee nam wax lam bëggoon am na lañ bëggoon am nañ ko ñoom ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء حاجة في نفس يعقوب قضاء كن فو يدل القرآن ديكو نفرات بكي ñooña mujj bi ak jiitu yi am ci yoonu Kaffrine Tamba ak bi am ci diggante Louga ak Ndar bu ci nekk lu bari la yóbbu ñoo xam ne ñoo bokk wala ñu bokk bu jegee waaye bokk di dem bu kenn ne dañoo weddi la alquran waxoon dañoo amul taxe bokk yi njëgg mi mooy yi yóbbu nit ñi wala ñal mi daa doyut am na dëkk yoo xam ne bu la fa bàyyee ëllëg ngay dem wala ginnaaw ëllëg kon faw nag ñu nangu doxal bi yam ca faw ñu joxañ jiwóot ji ñu faw ñu weesu fañ taxaw nag ndax li ëpp ci li ñuy lijjanti mooy dëkk yu mag def ba njëkk ñu dem ak dikk rek waaye ku wàcc dëkk bu mag war a jàll ci waxuñ ci ñoom dara kon faw danañ ko bokk léeg-léeg koy laaj ba dem du mën a ñàkk kon ñi buur war a yore njàng seenu njàng segg ko ba mu segg kenn nangu kenn tul jàngale ba wóolu la ñi buur yore am paj ba nanguwuñ ñu leen di nurul bokkoo ca noonu la ko yor ak yol moo war di yóbbu moo war di jàng moo war di faj moo war di aar ñëpp fekke man déggu ko itam jar na wuti ko waaye bokk yi mag yi ci Sénégal la ci wuti la jël boo ko méngalee ak suufu Sénégal am na ñooñ la ñuy dugg di dem ku ko xam da nga xam ne am nañu solo ci dem dëkk fi lool lu mat a seet la gàttandu ci dogalub yàlla Seydina Omar ba mu ne day dem biladi Saam ñu ne ko jàng dana nañ far fomm te kat dañ fa doon woote suñu borom am ku ne ko waaw mbaaru da ngay moytu wéradi kese ku am ci dëkk sangam te yàlla andi ko mu ne ko ah kay toog gi may toog di ko moytu ci dogal yàlla duggaat ci dogal yàlla duggaat kon boog ñim war xawma ñu doon waaye am na ñu war ndax ku ci bëgg a dem ku ci bëgg a dem ci réew foofu yoon day gaaw lool mën nañoo bañ a xam yoon wu xat mën nañoo bañ a xam yoon wu birut na mu war a mel ndax kenn am na ci ñañ bokk balaa ñuy dem danañ ko tàppal ba mu neex a jaar ci ay jamono sax daanañ taax garab yi fuddën su weex nga xam ne garab yi dañuy mel ni lépp daa baax te buñ demee duñ laaj ñuy dund ci dëkk ba dëgg dañuy wutal waa dëkk ñu leen di waxal dañuy wutal waa dëkk ñu leen di xoolal naan liñ xool liñ wax yëpp loolu nag bokkut ak ëpp yan bu diis la boo xam ne ku jaar ci aw yoon la mu war a mel lu ca sikk yàlla dana teg balaas ndax ku ne mën naa ko ba noppi yées ay kayen dañ bàyyee ko lu ca xew moom lañ koy laaj su ko wóorul daa war ne mënuma ko jox keneen ku wax keneen ku yaakaar ne mën na kooku it war ko waaye xam-xam gën a xam ba am na jamono yoo xam ne muñ rek dafay sës ndax muñ ci
diine ñu gëm yàlla ñu ngi mel ne bopp ci jëmm mën a doon bu dee luy dem ak dikk la nit la walla yàlla bind ñu dem ak dikk lu ne mën naa sikk muy jéem a dem ak dikk ba mu des bopp ba saa bu bopp tàggoo ak jëmm ja moom leneen lay tudd mu tudd jëmm ja kon gëm yàlla muñ def taa yàlla jox xolub muñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñ yàlla yónnee bu taan du mu toog du fa génn moo ne muñ moomu day am na ci yonent yàlla leen yàlla yéegal def yéeguñ woon ni ay yonent am na ku ñuy wax inna wajadna ni'mal abd innahu awwaab koo xam ne ay góom la yaram wa feese woon ba noppi muy xasanu di ca dolli saa bu xasane ba mu dagg ba lay génn comme laalaal mu defaatu góob fu ñu defoon fa jëla mun a jëru ko yàlla may gis xam na ko mën na ko teg ñaamal awwaab waa jàngoon noonu ndax mën a dal mu ne yàlla waaye am na jaamam ñu ko alquran it ne ñoom bu ñuy dox ci kaw suuf suñ ci yàkkamteente dañuy dox nañ ko mën a àggee baax na buñ leen soññee gaaw leen di ñun wuy ab dox laa tudd waaye lu mën a doon rek noonu lañ cay dox alladina yamshuuna ala al-ardi wa ida xaatabahum qaalu salaam dem na ba àgg ñoo ñeekat ñuy dëkke ku ko xam da nga leen ñee donte ñeesante waaye du la war a may dëkkati yu ŋañ ya ak joxañ ya ak gaaw leen ya moo leen ko may bi ñuy wax ci waa aljanna yañuy am la leen koy may mbooloo ñoo naan salaamun aleykum ñu ne teg aleykum salaam ñu ne xam nga fi nga nekk aljanna mu ne aljanna wax ne moom xamul loo ko may mu ne xamul ko du naa sabab fan yaa ma ko moo ne bu ma ko gënee jegeel nga xam ne mën na dal ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki lu ko mën a dal moo xam daa ñàkk mbokk moo xam daa ñàkk alal moo xam ne daa am këppunti amu ko na ñaan yàlla xam ne su ko muñee yàlla lam ëpp na lool dem na ba ci ak jam nit ki sax jam nit ki sallallahu alayhi wa sallam bu ko ak dig jamee ba metti lool mu sekk ñu war bàyyi ne dëgg ko jam yàlla mën na ca faral ko ñaar yu mu defoon te yëwu bu dee ñi nga xam ne dañoo ñàkk bokk yu leen jege wala lu leen jege damay jël mel misaal fii ci am na bés kenn ci saa bàjjan yi fi nekkoon saa bàjjan la waa Tuuba daan wax mooy soxna yu mag koo xam ne ab yarluwaan moom la maye woon ci biir këram yàlla may ko takk ndeer ba dem ba ku ko woo boo ko joxee mu bank boo ko laajee mu tàllal la tàmbalee am yaakaar foofu la ak dundam war a yam mu di koy métti yuuxu di yooy mu bëgg a mbëkk soxna sa indi ko ba xam lu muy jooy dum ñu indi ko mu ne ko li ngay def lu mu ne ko doomam mu ne ko yow da nga may ñaawal yàlla yow sa doom jooju ngay wax mën ngaa dem ni fii laa ko suul man mii di wax ak yow yàlla joxagum yaakaar ko jox ndax adima kon boog mën a dal nit na xam ne am na ku gën a métti ñaara ngi ñuy wéradi bokk benn saal ci hôpital ñun ñaar ñëpp dégg leen ñuy jàmbat ci naan ay way su mënoon lekk ba wér xam ne lekk dafa diggante mu wér
daa mënta lekk kee naan ci wàllu su wéroon ba lekk bëgg naa lekk waaye kii mënta lekk daa wéradi kee mën naa lekk waaye wéradi dox diggante boobu nag ci saal booba ñu topp ak i joxañ topp kooki tuuma topp ay yibal dana xam ne am na mu tane ndax moo fa indi ba mën a nelaw yàlla nañu boole ci muñ kat ya nga xam ne su ëllëgee lu mu leen mën a teg ñu muñ ndax ku muñ ab nattu mën naa jóge ci yàlla jóge am na ciy jaare ci nit su fekkee mënoo ko sa diggante nit ka bàyyee ko yàlla te muñ toog nit ndax bokk yi mag nee na woon suy blox yàlla lu mu la jox ci sa xarit la ko jël jox te bi mu la ko joxee ba nga defee ne yaa ñi ngi seet bu koy jël ci sa loxo mu koy tegaat ci loxo yàlla na yàlla defal dëgg bopp te musul seytaane ki fa muñ nag dem ba ci gën nga ne noo ngi muñ soxnaa ngi ni soo xam ne mu doon wax léegi sa bàjjan jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lagal ci da ko dal mu dem moom sa armel ya fañ suul doom ja buñ ne ko ñëwal añ mënu suul ñëwal reer mënu jigéen mu nekk di fanaan ci armel yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam dem tàmbali ko laabiire rek mu wax nekk sax ñàkk xam ak lam jàpp ne moo ko dal amutul sago nit ñi ne ko xanaa ñu ne ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu fàtte armel ya fëx ñëw ne ko ka nga doon wax man ñii dama laa xam ne wutoon kon bokk danaa muñ yonent bi ne ko déedéet as-sabru fil ula muñ li nga def du muñ da nga amul pexe te nit digg ni daawul neexal kenn kiif noonu lay demee kenn du mel ci yow nen ba mënoo ko wax dëgg wërta am la muy doon jigéen la muy yërëm bi yëgut loola la mar a wax rek la wax muñ dem ba amutoo pexe waaye ba mu ne kuy yu rek da ngay fab mu nekk def ko nekk dafañ ko dëkk ci dafañ ko dund yaxfirullah wa lakum wa li saa'il muslimina amin ma ne yàlla mi nga xam ne moo leen yàlla yi moo leen dëppale gërëmam mooy boor bi nga xam ne moo leen yàlla yëpp xeetal ñu topp ko moo xeetal ñu topp ko lépp loo xam lay doon fukk lay doon gërëm lay doon ñu leen nag nekk ci tuuti Muhammad moom mi nga xam ne mooy yërmande yàlla moo bu ñu ak saxaaba xam ne nag ay way ci gënal yàlla la ñu doon ay dogu la yàlla jël ak ko nekk ci yow mbokk yi ñu dellu seeta jiital suñuy kàpp te baat bi nga xam ne moom lañ ubbee ak suñuy kàpp te xoddo bi ci àddina bi ñu war di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci gis yi nga xam ne di boobu ñu koy teg te muy wàññi koy bakkat dafa bokk te musiba yi nga xam ne borom daf koy faral ñu ngi doon yëslu ak ñu tënkal na xamul yàlla dogal lu jàll waaye sañ na koo yëslu ndax jullit dafa am xol amee xel yëg aw métit déeg aw nis suñu borom nag ginnaaw moo sañ dogale
te ñu naqar ñu naqar ñu dogal ndax li nga dogal sañ daf ko sañ waaye nag dañu ndax ay jàpp rek dañoo doyee suñuy sob bi nga xam ne yaa bëgg ci yaa bëgg ci àdduna bi gën duuba ak daal sob boo xam ne ñu wax ne ñaar ci bëgg faat na mbooloo fekk sob nga xam ne jiitoon nga xam ne ci ay semaines yoo xam ne dëgg yàlla jàngi woon loolu nag xëy na danañ ci ñëw wax ne lii de yow ma yan deqiina bis penc bi bis la boo xam ne seen dëgg insha Allah kon mbokk yi dëgg lu am solo mbokk yi bis penc alal du fa jariñ nit borom ko wax te alal ñun moom compte woo ku ko amul jàpp nga ne amoo dara njaboot yi kën ci woo suñu borom nee na du jariñ dara lu fay jariñ mooy xol bu set te xol bu set boobu ndox dëggoo koy maye wa maalu wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim mbokk yi nit te xolam nekk dëggul luñ la askan rek te dëgguwoo rek loolu wéragul yàlla ñu yàlla defal dëgg mbokk yi ñu daaneel dëgg jikko ju am solo la ndax suñu borom ñaan gaa yi nga xam ne dañ may tooban man yàlla di jëfe sama ndigal di bàyyi sopp yàlla Muhammad tere boo lëggee danaa leen boole gaa yi nga xam ne xéewali adduna wa man yuti'i Allaha wa rasuula fa ulaa'ika ma'a an'ama Allahu alayhim gaa yi nga xam ne bu daal di tàmbali ñi limal ñi nga xam ne ay defal ay xéewal ci am ay dara mu ne minan nabiyyiina li jiital te mbokk yi dara jotul mësul wax dara féetewu ko kaw muy ab yonent genn daraje ak féetewu ko kaw daraje Allah suñu borom ne minan nabiyyiina boo liggéey yow mi dëggu woon yonente yi ngay àndal dina siddiqiin ak way dëggu ya nga xam ne kon ndekk dëggu ci xéewali yàlla di xéewali ak jaam la bokk mu tekki wërsëg nga xam ne dañoo faat ci xare adama ci yàlla suñu borom jolle xar waxasuna ulaa'ika ak way baax lan ca teg mooy ñoo mat àndandoo ñii ñoo man àndandoo bu fekkee nag ci dëgg boo liggéey dara ak yéen la amee bis tey lu waay jënd ak dëgg rek ca xam mbokk yi ñun ñi di wooteel yàlla ñu leen moo xam ay imam la ñuy tudd moo xam ay ustaas la ñuy tudd moo xam ay borom xam la ñuy tudd li ñu mën a tudde nañu xam ne diine yàlla ji képp ku ko bëgg tasaare du ko wooteel da ngaa war a ñeme ak sumurank te ñeme coono yi adduna ndax diine ji boo ko ba léegi ay coono la ànd ay gis la ànd ay nett la ànd ay naqar la ànd képp koo xam ne yaa ngi woote diine waaye mbokk ñun day ñàkk na ay taxawu diine ji ñàkk nañu ko waxal ndax diine joo xam ne ustaas ya imaam ya lan ñu ko ci deru boo xam ne kilifa dañ ko nañ ci yémoo ci wax moom day ñaaw waaye far nga dund boo xam ne ba dafay def ayibal as gox ci sa livre ayib yoo xam ne yaa ko rabbal sa bopp sos ko ba mat nga ayibal ko ci dara ko ci sa livre livre dafa di ko dañuy ñëw fekk livre boobu seen maam lañ ayibal mbokk yi loolu ko war a moy suñu maam mbokk yi loo mu sa wax mu xatal ci dara mbokk yi amul boo xam ne sa dara dafa dagan ci yow man sama yoon nekkul te diw la xëyoo ndax mën nit wax ma doy sëkk te jaamu yàlla bu mën a doon ci jàmm la mukk la wala bàkkaaru moroomam wa an illa ma sa'a jaam bu mën a doon fay ëllëg mooy la jëf wa
وأن صحيح وأن صحيح فيراك نكن ولا نيل ولا دخل تجي waaye mbokk lor kenn daqaar ci mbokk te kenn ku ci nekk kenn ku ci maandu ci moroomam te xëpp ci ayibu boppam mu di ko jaaxal mu di ko jaaxal tuutal borom ak di jël ci moom te xam ne bu ëllëgee bopp rek la jàmm ci yàlla mbokk yi li may tëj mooy kaddu gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou askane la ko njiitu réew mi lay daaneel ñun ñi ciy jiital mooy sant ko ci te xamal ko ne loolu la war a def way juróom wax juróom ba ko Cheikh Abdou Ahad loola da nekk te wala ci dañuy wax ne njaboot bu solee daal muy juróom ci moom mbaa mu sol bu muy juróom moom sukk ci moom lu way juróom war na kon kaddu googu dañ ci jël ginnaaw lépp koy gërëm bokk yi fii réew mi toll ci xol yi sànni fii réew mi toll ci ay mett fii réew mi toll ci ay ñax fii réew mi toll ci ay tool nit ñi nekk ci seen xol yi bis bu ñu ko jóoree ñu tëj ci réew mi ab dul lay def wallahi li ma ci xol yi bu ko jóoree ci réew mi ab doom lay bokk yi ku am kat yëkkati sa kat ku mën a wax ku mën a yuuxul njiitu réew la dañu la fal bi ñu la falee nekkoon ci ay coon ak i jafe-jafe boo taxoon ñu wóolu la yëkkati rek la ci bopp réew mi li ñuy sàkk ci yow mooy nga wëlbati ko jublu ci coore askan nit ñaa ngi war a faju ñu leen seen sawar kat yaa ngi ñax sàmmkat yaa ngi ñax baykat yaa ngi ñax transporteur yaa ngi ñax jàngalekat yaa ngi ñax commerçant yaa ngi ñax wala yi ci réew mi ñax yu am waaye fajoo yëpp askan wi di ko dund te ba ñu lay amoon ci yow mooy nga suñuy coono waaye seet mukk ci yow ay coono koo war ci yow askan baa ay musiba ak reyante ay dara di soxla ko yow wax di jëm ci askan bi yow lañu jiital yaa amee armée bi yaa amee gendarmerie yaa amee police yaa amee budget moo day réew mi sa loxo la ñun mooy jël suñu doole jox la boo soobee réew mi jàmm rek ci am bu la soobee réew mi jàmm rek dina soobu ci musiba rek ci am dañu lay woo ci jàmm lépp loo xam ne xam nga ko boo ko defee jàmm ngi lay ñaan jàmm ci réew mi ku mën a wax waxal ku mën a yëkkati sa kàddu mbokk yi réew mi am na ñuy wax ngir réew mi tax yoo xam ne seen dara nekku ci ñoom ay appartement ci benn njabootam soxna nga dem seen doom fii bu réew mi wax képp tàkk dañuy daal di jël ci ñu wër wan ginnaaw réew ñun ñi nga xam ne amuñ fenn bu réew mi tàkk kon na képp kàddu wax